assalamualaikum mbokk yi téla alarba ñaar fuk fan ak ñaar ci wéru digi tabaski ci atum jooni ak ñi ci témèr ak ñen fuk ak ñett ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wasallam depp ñaar fuk fan ak ñaar ci wéru zoomay ci atum ñaari jooni ak ñaar fuk ak ñaar ñaar fuk fan ak ñaar bokul ci limi fatti lim bu rafet la konté ci alarba ji rafetna alarba ju nek nak liñ ci gëna taamu moy ko ci dalo wala ko ci tambali dara liñ ci téla té rek waccandiku mom alarba moy ko ci taggo wala ko ci sang wala ko ci foot wala ko ci watu ñaanu bis bi yow yalla yalla na nga ma gindi te jubal ma yow yalla ma ngi lay ñaan nga defal ma ak gindiku ak um njub allahumma hdini wa saddidni allahumma inni as'aluka alhuda was-sidad hadith bis bi yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam neena ku sakko fegu sunu borom dina ko fek ku sakko doylu sunu borom dina ko doylul ku jema muñ sunu borom dina ko defal muñ joxeful kenn nak lu gën te gëna yaatu muñ hadith bi depo nañu ci qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam waman yasta'fif yu'iffahu allah waman yasta'ni yu'nihi allah waman yatasabbar yusabbirhu allah wama u'tiya ahadun a'ta'an khayran wa awsa'a min as-sabr muttafaqun alayhi waxtu julli suba waxtu nda tabe juroom waxtu tegal ñaar fukk simila juroom ñaar tisbar ben waxtu tegal fan wéré simila juroom ben takusan ñent waxtu tegal fan wéré simila juroom ben timis juroom ñaar waxtu tegal fan wéré simila juroom ñet ge juroom ñet waxtu tegal ñen fukk simila juroom ñent lolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fété penku ñaar fukk juroom ñaari kilomètre ñu né wañal ben simili soko fété sogu ñaar fukk juroom ñaari kilomètre ñu né yokal ben simili soko fété gannar wala sarum téméré kilomètre ñu né yokal ben simili janté bi dana fenk juroom ben waxtu u tégal ñen fukk simili ak ñaar di so juroom ñaar waxtu u tégal fan wéré simili ak ñent yalla nañu yalla nangul te nangul leen amin